jërëjëf sëriñ Abdoul Ahad laaj nga laaj bu am solo ndax ca jamono yee ci gannaaw am na ay murit yu ma doon waxtaan loo ci Abdullahi wa Xadimu Rasulihi ni ma lan mooy Abdullahi wa Xadimu Rasulihi ma ni la Abdullahi wa Xadimu Rasulihi daal mooy ñaari garab yi nga xam ni mépp meññet mu ñu watte fii ci biir toolu Sëñ Tuubaa bi di ko jëriñoo fii ci àdduna ak mépp meññet mu ñu ci wattee fas ko yéene jëriñoo ëllëg ci ñaari garab yooyu la meññe muy garabu Abdullahi wa Xadimu Rasulihi sëriñ bi dafa andi rek ñaari baat yooyu tënk ci léppam amul dara am lu ko gën muy jaamu yàlla la di liggéey yonente bi waaye man leen loolu bu ñu ko bëggee dégg ñi ngi koy déggee ci ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne afdalu kalimatin qultuha ana wan nabiyuna qabli laa ilaha illallah baat bi gën ci baat bu ma wax man baat bu gën ci baat bu yonente yi ma jiitoon waxoon mooy baatu laa ilaha illallah man leen nag baat boobu mooy bi gën ci bu ñuy wax waaye ana jëf ji gën ci ji ñuy jëf jan la mooy al ubudiyya mooy jaamu yàlla kon baat bee mooy bi gën ci bi ñuy wax waaye jëf ko mooy jëf ji gën ci ju ñuy jëf foofu nag la Sëriñ Tuubaa teg tànk muy jaamu yàlla mooy ubudiyya man leen xidma xaadimu rasul lan lay tekki liggéeyal yonente bi lay tekki ñaari baat rek la jubloo junj foofu muy alquran ak sunna alquran ak sunna dafa jubloo andi jaamu yàlla ci alquran ak sunna ñaari point yooyu léegi bu ko defee sunna buñ ko waxee xidma boobu la ca jëkk mooy taxawal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam leeral ko ba mu leer naññi tool bi bu fekkee dafa fekkoon yoon wi booy mu bay ko ba mu set mu jaar ci yoon wi di ko wane loolu mooy bi jëkk ci xidma bi Sëriñ Tuubaa léegi nag xidma bi jaamu yàlla la liggéey maanaam julli ci yonente bi la ak tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam xam nga maa ngi lay wax léegi ni la gis bu daanaka siira yonente bi sallallahu alayhi wasallam sëñ bi tënk te bi mu ko tënkee dafa am luñ ciy jàng léegi beneen xasida moo waxoon naa la ni la léegi mag ñi dañoo déggoon jàngale bi Sëñ Tuubaa ba li mu wax ci arab ni dañ ko wax ci wolof bu leer ni ñu mën ko dégg comme ni ma waxee woon ni sëñ Musaa Ka dafa wax léegi bi sëñ bi ne léegi xat kaana daa tawassuti fil xaddi jaali suuti sëñ Musaa Ka ne gàttul guddul xëysul loon ñuulul yaram war a tax cër mi yomat sëkk buy dox sud la yàllaaw sëriñ bi mu ne léegi yonente bi sallallahu alayhi wasallam yaftarru fii asnab tisaam kal barqi aw habbil ghamaam wa daxkuhu yajlu dhalaam ka surujin fii zulami xam nga ni ko sëñ Musaa Ka détaillé dafa wax ni muñam ga day saf melax buy këf ci xiinu marax ree xam nga gàcceel na lamp gaasi yàlla waaw mu dal xam baax loo xam ne léegi naka noonu jës bu boobu jàllee mu tënk ko ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wasallam leer la ko noonu jëkkee alquran mujjee alquran def yonent bi ci diggante bi xasida gi gi ñu tuddee mawaahibu naafi'a fi madaa'ihi shaafi'a lu xar baax la ci tagg daanaka sax mësisu te gis lu mel ndax dafa tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xasida googu ba xasida gi àgg te tuddul tur bi waaw te tuddul tur bi boo xoolee alquran dañuy wax ne ñeenti yoon la tudd tur yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye ñaata damir la alquran tudd mu dellu jëm yonent bi ay junni damir la waaw ñaata damir la tudd yasalunaka an nangam yasalunaka an nangam yasalunaka an nangam loolu kàggoogu ak xoo ak ay damair yoo xamante ne day dellu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ab lim bu bari la ci biir alquran mu mel ni kon tudd gi tur bi ñeenti yoon am na lu mu jubloo junj foofu Sëriñ Tuubaa dikk roy alquran ci loolu jël ak xasida junj ci yonente bi ba mu àgg te tudd ko te saa bu waxee jikko nga xam jikko ji yonente bi ndax ba ci njëlbeenu xasida gi lay wax ni lahu ushiru bi da sanaay waaw moom laay junj ci tagg yi daal di wax nag tàmbali nag naan zaaka al mutaa zaaka shujaa bihi yuraa zawul ibaay zaaka al waliy zaaka al najiy zaaka al safiy zul ittibaay zaaka al xasibu zaaka al nasibu noonu zaaka al ajib baal xibaay noonu la ko junjee di ko junj li ma ci yem mooy
bi mu junjee ba àgg ci al xulafa rashidun def leen a junj te ku mu ci junj rek nga xam diw la jublu wax jëlal alal atiqi baabi tariqi axil wusuqi kullu rida ku ne xam ne Aboubacar la jublu junj foofu bu mu ñëwee ci Omar bi mu waxee aw melokaanam rek kenn du ko natt la wax dañ ne alal waziri sayfil bashiri ridal qadiri mujril qadaay waaw bi muy tagg Seydina Ousmane tagg ko ci kersa ba mu ko junjee kenn du ko nattali mu ne ala diyaai axil xayaai xayru ridaai min sil baqaay ana nu mu tagge Seydina Ali dañ ne ala qaribi laysil xurubi ridal mujibi mahartiqaay bi mu jàllee mu tagg ahlu badar ñëpp ginnaaw bu sahaaba yi jàllee ahlu badar la ci teg ndax dañ ne ala sahaba zawil ijaba yowmal kaaba ridal sanaay dooga nag dajale sahaaba yëpp nag ne alal jami rida sami alal jami waaw lu xar baax la xasida googu waaw dafa xar baax loolu nga xam ne léegi kon dafa mel ni sëriñ bi liggéey bi xidma bi tagg la ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam tagg waa ngi ne leer na ci jësbu bi leer na ci mawaahibu bi waaye boo xoolee ba ci salawaat yi muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam demal nga jëli ba tey tagg yi mu xadamaat am daal damay indi ñetti xasida yooyu nga xamante ne moo gën a siiw ci biir nga xam ne mooy buntu tagg yi daal jës bu mu waaye mu xadamaat waaw mu xadamaat sëñ bi mi ngi ko tënke wa innaka la ala xuluqin azim kon ba léegi rek ci biir xidma bi laay wax noonu léegi xidma bi tagg la ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaw léegi ma ni muxaddamat mu tënkee ko araf yi wa innaka la ala xuluqin azim araf bu ci ne mu def ko buntu bi fukki way la ak juróom benn mi ngi ko tàmbalee ci wa siqtu bi rabbil arsi zil jawdi wal afwi mahal Mustafa ngir rek woon la ni fi mu teg yonente bi sallallahu alayhi wasallam fa ko yàlla teg la ko teg waaw ndax yàlla laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah la bëgg ñu teg ko ci sëriñ bi xasidaam yëpp li muy wundu mooy baatub laa ilaha illallah muhammadu rasulullah mooy li ma wax léegi rek ba mu tàggee yàlla sant yàlla ci alquran julli ci yonent bi la ci teg bi mu agsee fii ba mu ne wa siqtu bi rabbil arshi zil joodi wal afi mahal Mustafa la ci teg léegi noonu la ko taggee tagg yu yéeme nag bu demee ba ca biir mujj xasida ga ma ngi cey wax ne ko masa yaaka yaa kulli la ko wax waaw say ngëneel yow sama lépp la dal kulli xat jalat walakinaha jallat an shi'ri wan nazm waaw ne ko say ngëneel yow mii sama lépp say ngëneel ku ne gis na ko waaye nag ëpp na wesar waaw kenn mënu ko wesar wax na ni maqaamaatu xayril xalqi an xayri rabbihi muxayyabatun waaw maqaama bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amee fàddu na ku dul yàlla fal taqra an suurata najmi mu mel ne dafay jublu junñu jege gi yonente bi dem ba jege borom xaaba xawsayni aw adna fa awha ila abdihi ma awha moo tax mu ne la maqaama moom am fàddu na ku dul yàlla boo bëggee xam ne fàddu na ku dul yàlla demal nga jàngi suurata najmi ndax da nga xam ne jege na ko jege boo xamante ne ku dul yàlla xamoo fal taqra an suurata najmi